salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Fais mu fii ak feneen tey nag bissap laa leen andil jus bissap orange ananas mi ngi noonu bissap bu weex bi la ñuy jël daal di koy def jus am nañu suñuy orange fële dañuy ñëw pressé ko jël suñuy ananas tam daggate nañ ko jàllale ko ci centrifugeuse bi daal di jàll ndànk ci cin bi jël suñu ndox tàngal ko ba mu bax ñu fay gaz bi daal di ciy def bissap bi ak nana bi nana menthe lañ jël ak ordinaire gis nga ko dañ koy plonger ba mu dugg ndànk rek ñu daal di koy tëj bàyyi ko mu infuser benn 30 minutes ñu daal di ñëwaat ak yéen gis nga après 30 minutes mu infuser li ñuy def rek mooy segg ko ba mu set benn segg bi kese ngeen gis mais seggaat naa ko une deuxième fois gis nga buñ ko seggaatee une deuxième fois ba mu set nag ñu daal di ñëwaat ak yéen commencé nag mën a def suñu ay ingrédients fleur d'orange la ñu sotti nii daal di ciy laal tuuti sucre vanille daal di def tuuti suukar daal di ciy def suñu jus d'ananas comme ni ngeen koy gisee noonu daal di ciy def suñu jus d'orange gis nga ko daal di nag yëngal yëngal ko ba suukar si seey ñu daal di koy ñam xool ndax lépp normal na su suukar si doyul ñu dolli ku mu neex tam nga suukaree beneen suukar l'essentiel mooy na neex rek daal di teg nag ñëw jàll ci suñu présentation gis ngeen ko lii lañ leen indiloon tey jus bissap ananas orange lu neex a neex ci koor gi la maa ngi leen koy proposer merci beaucoup ci seetaan bi bu leen fàtte aimer bu leen fàtte abonné bu leen amee ay questions ci commentaire yi la di leen wax aussi Ramadan Moubarak merci d'avoir suivi à la prochaine.